amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. bu loolu weesoo nag ma wax ci jëmm ji ñuy wax Thierry Alassane Sall mii nga xam ne booy wër intellectuel bu malhonnête, intellectuel bu incohérent, intellectuel bu nga xam ne dafa soxor, intellectuel bu nga xam ne bëggul gis kenn ci kanamam, booy wër nit ku ignorant, nit ku li ma ko bëgg a wax yëpp sax xeeb naa ko ba ma wër ko ba jàpp ko boo ko rombee dootoo am. Kii li nekk ci moom du opposé mais ak kiñaan la, ak soxor la. lii kenn xamul lu ko nit mën a tuddee parce que dafa am yu nga xam ne dafa ñaaw ci nit ku nga xam ne da ngaa incarner valeur, dégg nga ba jël sa parti tuddee ko naan xawma lan des valeurs. C'est faux, c'est totalement faux. li nga wax amul. Incarner woo valeur, doxoo ci valeur, encourager woo valeur, dégg nga jàngale woo valeur, wane woo valeur, da ngay sóob. C'est faux. C'est un faux type. da ngay jéem a xeeñ loo xam ne diwoo ko. sëñ bi arrête. yow naka ngay mën a ñëwee di wax naan dégg nga 45 chargé de mission yi ñu nommé dégg nga ngay nekk fii naan da nga koy critiquer contre 300 personnes yi Macky Sall nommé woon. fan nga nekkoon yow? da nga ko mos a critiquer? da nga ko mos a wax? 2 nga bëgg a ñëw fii di gëmloo nit ñi di wax mel ni chargé de mission amul benn njëriñ. C'est totalement faux. li nga wax amul. sëñ bi yow lu toll ni état wu Sénégal mën na ñàkk ay chargé de mission? loolu mën na nekk. chargé de mission nga xam ne ay société privée sax dañ koy am. allez voir Dangote nga xam ne société privée la. dem leen ngeen xool ñaata chargé de mission la am. dem leen ngeen xool ko. allez voir société américaine bi ñuy wax Forever, dem leen xool nga xam ne mu ngi Sénégal mu ngi fépp. dem leen xool ñaata chargé de mission la am. extra nga bëgg a wax ne lu toll ni état wu Sénégal mu am 45 chargé de mission. loolu scandale la. loolu du rupture. nga ne sérieux nga ne intellectuel nga ne non vraiment lii dafa ñaaw. yéen li ngeen àndal nekkatul sax sago. lii du mbañeel kese. lii am na leneen lu ci topp. xaw ma nu mu tudd nag man. donc may wax ngeen mel ni àddina day tukki. beneen bi ci topp yéen buñ jëlee xale bu ndaw bu nga xam ne 25 ans la am nommé ko chargé de mission muy Fatoumata Zahra Wague bii ndëkk Tambacounda. dama ne xale boobu ban poids politique la am ba tax ñu koy nommé pour bañ mu mer wala bañ mu nangam, pour bañ mu frustré wu ndax dafa am poids politique bu nga xam ne dañ ko soxla ñun. dafa am yu nga xam ne wax ko sax dafa mel ni da nga bëgg loolu saaga conseil ni ñu ko waxee te conscience sénégalais yi la. xool leen xale yi ñu demee yëpp ci GPS lañ nekkoon dëgg la mais ay coordonnateur ak ay coordonnatrice rek la. ñu wane seen talent, wane seen bëgg seen réew, wane seen patriotisme ci xeexal réew mi te amuñu benn moyen. nga bëgg léegi ñu dem ba am moyen nga ne duñu leen jox moyen pour ñu mën a jëmmal yéene boobu ak patriotisme boobu ñu amoon ci réew mi. au nom de quoi? fan ngeen teg loolu? wala da ngeen bëggoo Thierry Alassane Sall ñu war a jox la quota na la jox ñu sa 5 boy ci sa parti bi pour ñu nommer leen ay conseil ay chargé de mission, wala réew mi wala APR wala PDS. yéen bàyyi leen caaxaan. mag du fo. waaye da ngeen xam ne fo ngeen ba xale yi récupérer réew mi. da ngeen bàyyi glace par la force. loolu ngeen di bañ. vous êtes des cons. yéen ñi jox leen réew mi 12 ans liggéeyu leen ko ngeen di wër di tappalee ka sàcc ka jiiñante dëmm bañ récupérer ko ci yéen. ngeen bëgg a ñëw taxaw fii naan ñi war a defar réew mi ci seen loxo la nekk. sénégalais dinañ leen déglu ngeen yaakaar yéen te ñu jox leen ko 12 ans def leen fi naada. ba pare nga ñëw bëgg a taxaw fii di gëmloo nit ñi naan chargé de mission amul njëriñ. li directeur Dakar Dem Dikk bi doon wax démb loolu lan moo ko feeñal? ay chargé de mission ñooy def investigation ba gis ko. billet d'avion 35 000. xanaa avion boobu yowmal xiyam la jëm te damaa yaakaar ne xanaa yowmal xiyam soriwul noonu. aéroport naka lay mën a soxlaa ay matériel ñu dem jël kase armée di ko ci def.
pour lan pour bañ ñu vérifier bagage yi pour bañ ñu bagage yi mën ko dugal secrètement loolu ay chargé de mission ñoo ko wane du rapport sëñ bi li am Louga El Malick doon ko wax keroog encore lan moo ko wane des chargés de mission ñoom ñoo ko génne ñoo ko wane léegi xale bu mel ni Fatoumata Zahra ñu def ko chargé de mission nga xam ne ñëpp a xam patriotisme nekk xale bu ndaw ñëpp xam ne xale bi kenn feesul bëtam ci ay tappale kooku boo ko defee chargé de mission yebal ko ci benn société pour mu dem xool wala nga jox ko benn projet ne ko demal nga waxtaan ak askan wi pour convaincre leen ci pour ñu comprendre ko xam nga ne bu wàccee sur le terrain dana ko def ni mu ko war a defee loolu fierté la xale bu ndaw 25 ans xam nga ne kooku bu demee ci société fekk ko fa jubadi def fa ak njubadi ak tappale xam nga ne ak kooku amul complexe wu kenn feesul bëtam ba lam fa gis ci ñaawte bu ñëwee du ko wax loolu di fierté ñu jël ay xale yu ndaw nome leen ngeen war a tàcc loolu di décourage te yéen ngeen ne da ngeen bëgg réew mi dem mais da ngeen di tabax réew mi waaye yéen ay paa yu xubbi daas ngeen di tabaxee réew mi maanaam yéen ay mool yoo xam ne ciment bi dafa expiré moom ngeen bëgg a tabaxee réew mi ma wax ngeen di encouragé loolu ñaata jeune lañ jël fal leen ci biir gouvernement bi ngeen war leen a biñ falee Jean Michel Sène mi nga xam ne mu ngi nekk ci coow lii da nga génnoon saluer loolu ne loolu lu rafet la un DG bu nga xam ne même pas 30 ans 29 ans da nga saluer woon loolu da nga encouragé woon loolu kon da ngay tappale yow ak keneen ak keneen ak keneen li ngeen di bañ a gis mooy li docteur Bamba Khadim Bamba kii doon wax dégg nga ne Sénégal gone yi dañoo bëgg mu baax mag ñi du fi baaxee maanaam da ngeen yéenewul ndaw ñi dara te ndaw ñi ñooy Sénégal lii mooy seen problème fu ñu leen fal rek seen xol yaa ngi tàkk di bëx yi bëgg ngeen di bëgg a jàpp seen xol yi sànni ndax bëggu leen ñu fal xale yi da ngeen bëgg ñu fal màggati xubidaas yi fi nekkoon depuis 1960 ba léegi duñ ko def tey duñ ko def suba te kenn du la déglu ci réew mi Thierno Alassane Sall amoo fi baat parce que bi nga demee élection bu Sénégalais war nañ leen bëgguñ nga waxal ñu dañ la réduire ba nga xam ne ay 0,5 nangam nga am nga ñëw fii bëgg a taxaw di fàtt nit ñi mel yéen yéen a war kàddu Sénégal yéen la Sénégal yi déglu amu leen fi baat yéen bu ngeen amoon jom wartu leen wax parce que mérité wu leen taxaw di wax parce que sénégalais ñoo ne ñun bëgguñ ngeen waxal ñu bëgguñ ngeen défendre ñu bëgguñ ngeen defal ñu bëgguñ ngeen jiite ñu dem leen ngeen toog alors démb fii Ousmane Sonko mu ngi génn taxaw jàkkaarloo ak ambassadeur ki Japon bi wax ko lim ko wax mais ñun suñu modèle économie dañ koy changer dañ koy change par la force parce que 1960 ba léegi modèle boobu mu ngi fi te développé wu réew mi te kon du ma koy développé ne ñun li ñu soxla mooy modèle économique bu Japon lañ soxla parce que bi Japon génne ci guerre mondiale deuxième guerre mondiale bi wax naa leen Japon ci réew yi gënoon a néew doole ci àdduna bi la bokk te Japon amul benn ressource naturelle amu ko te tey moo nekk 5e puissance au monde économique boobu 5e puissance économique du monde moom moo ko nekk kenn mënu ko génn ci 5 premiers donc bi Ousmane Sonko waxee loolu gis nga ne lu baax la lu tax waxoo ci lu tax waxoo ne loolu ñu ngi koy saluer monsieur Sonko jël na yoon bu baax parce que xam nga ne loolu mooy dëgg 1960 ba léegi système bi nekk fi xam nga ne moos du mooy yóbbu Sénégal ci kanam commence à France mii nga xam ne moo nekk mooy bopp bi moom la ñuy njëkk a dagg boppam sànni fële parce que message su démb bi yéen a comprendre waaye France ñoom dégg nañ ko bu baax lu Ousmane Sonko wax xaw ma yéen a ko déggul wala yéen ay dof-doful nii sax xam ngeen li mu wax bu baax mooy France dañ koy buddi ni bañ bu métti sànni ci àll ba parce que modèle économique bi ñu yor Sénégal mooy bi ñu français yi imposé te du mos a yóbbu réew mi fenn parce que mooy sa classe gi rek dundee réew mi ba màggat ne duñ ba lank ne duñ ba waaye da ngeen bare yéen pare ngeen ci réew mi barki alxuraan yow chef de quartier sax pour nga doon ko ci dëkk gox ba nga dëkk demal bu fekkoon chef de quartier élection la boobu yow sax boo sa defee candidat sa quartier ba nga dëkk ñu sanctionné la parce que tekkiwu leen dara bëgg a ñëw di wane seen importance fii ci biir ci réew mi balaa may wax xat gi leena ku ne di jaay mën a bind di bind naan da ngay bind dina xarlu lan moo fi ñor bañ koy gësam yéen bàyyi leen seen tappale yi ngeen ne ça ne marchera pas nit ñi yeewu nañ ndaw ñi yeewu nañ léegi sénégalais yi yeewu nañ waay